أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلاة الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى واقتفى بهديهم إلى يوم الدين. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara seen mbokk Gora Samb ñu ngi bala ak ñëpp baal nañ ñëpp ak ñaanal ñëpp jàmm sax ci ñëpp yàlla na borom boole ñu jéggal. ñu fas yéene dellu ci war rek ci téere bi ñu ànde ci fani gàmm gi te mooy al burdatul madih ci téere burdu. mbokk yi tey mooy ñeenteelu daje bi nag Cheikh Mouhamadou Bachir yi dafay ñëw ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu googu nga xam ne moo waral gàmm gi tey ci lay ñëw. moo tax mu ne abaana mawliduhu anti bi unsurihi yaati ba mubtada'in minhu wa muxtatami. nena abaana biral na leeral na mawliduhu juddoom moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam anti bi unsurihi ci teeyu jamonoom, maanaam jamono jëm saa sallam juddu moo gën a neex jamono yëpp. waaw moo gën a neex jamono yëpp ndax dem na ba ña nga xam ne ñoo doon fàddante waaw bëy ak bukki rombante te defante te kenn geesuwul sa moroom. garab yi nga xam ne dañu doon meññi garab gu ca daan meññi wex dangaa meññi neex. waaw faxdarratil ardu wal asjaaru qad xamalat ca xilaas ba mi ngi noonu. waaw mu ngi noonu moo tax mu ne jamono jooju moo dàq ci jamono yi sang bi salaa sallam juddoo. am nag ñu firi anti bi unsurihi maanaam ci teeyu cosaanam, maanaam yém saa sallam mbooleem fu mu jaar rek ay baayam ak maamam yëpp da nga naan gongo. waaw mu ngi noonu amul fu mu jaar fu ñu naan accam, ni ko Cheikh Mouhamadul Bachir waxee ci beneen téere muy Hamdiya. waaw wa bada lil wujudi min ka karimun min karimin abauhu kuramau. wallahi saa sallam feeñ na ci mbindeef yi nekk koo xamante ni aji tedd la, yoo xam ni dafa jóge ci ay tedd nga xam ne baay mi yëpp dañoo tedd. waaw abauhu kuramau mi ngi noonu. moo tax kon abana mawlidu anti bi unsurihi léegi nag yaati ba mubtada'in yéem naa woye naa teeyu neexu commencement minu jëm sasam wa muxtatami ak matam ak juddoom ak génnum àdduna yëpp alhamdulillah. waaw mi ngi noonu yéen saa sallam niñ ko waxee tibta hayyan wa mayita. saa sallam teey na bi muy dund ba mu faatoo kadalika mi ngi noonu. mu ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis bi mu ganee àdduna yow mun bis la bu tafarrasa jàq na fii ca bis ba alfursu waa perse yi muy waa faris ñoom de waaru nañ tiit nañ ca bis boobu ndax am na moom naka ñoom xat unziru yëgaleef na leen waar nañ leen ci bi xululil basi ci wàccu weñso mooy ay problème ci ñoom wan ni xam ak mbugal. waaw guddi googu dañoo gis ay alaamat ay màndarga yoo xam ne daawuñu ko gis. ñu laaj gisaane kat yi luy lii ñu ne lii ay jafe-jafe la de, lii ay jafe-jafe la. waaw mu ngi noonu. gisaane kat ya bokk na ca ka ca ëppoon ka ca gënoon a siiw ëpp ca lu mu xam satix bañ ko dikkalee de dafa ni dama gis de ay fas yu njool di dàqe sunu giléem yi jëm si côté bi. loolu nag boo ko gisee mooy nguur yi ñuy nekkoon day folleeku de, am na nguur gu war a ñëw goo xam ne googu moom moo fii sax dana ko waxaat ca kanam. moo tax mu ne nag wabaata fanaan na iwaanu Kisra, paleb Kisra ba nga xam ne ña ngi ko tabax plus de 20 ans lu ëpp ñaar fukki at ña ngi koy tabax mu dëgër këcc. waaw
musta def dara yém saa sallam juddu rek mu ni tàcc xar waxoo moom sadia looloot am na lu muy annoncé Kisra nga xam ne moom bokk na ci ñi doon buurlu waaw lu ne mu tege ko tabax palem boo xam ne dafa jàppandi pale bi àdduna biy tukki da ko fi fekk waaye keroog ba yém saa sallam juddoo la pale ba ni tàcc xar mu dellu ni ka chamli ashaabi Kisra dafa mel ni sax mbooloom Kisra ma xayru multaimi duñu aji daje ba tey mu niiral ko ci ni maanaam Kisra ñi nga xam ne ñooy mbooloo mi ko daroon te mel na ni ñooñu duutuñu daje mooy lan mooy ma ak tasaaroo am na ci ñoom ba pale bi xaree rek ñi jëm nii ñi jëm ne dafa mel ni dootuñu daje loolu mooy tegtale ni dañuy tasaaroo kenn ku nekk da ngay dem ca la nga war a nekk waaye am na beneen buur boo xamante ni maanaam beneen njiit yeneen kilifa goo xam ne moo leen war a yilif te mooy yonent bi sallallahu salaamu alayhi moo judd ci guddi googu mu ne wannaaru xaamidatul anfaasi min asafin alayhi wannahru saaxil ayna min sadam nee na wannaaru safara sa xaamidatul anfaasi aji giim la ak nokki mooy min asafin ngir jàqare ñi nga xam ne dañ daan jaamu safara léegi ñu dem fa di taal di def naka sudul noonu daaka jaamu jàppe ko daal jàppe safara sa seen yàlla ñu noonu mu ne nag safara sa aji fay la maanaam ngir njàqare alayhi maanaam ci juddu Yonent saa sallam wan naxaru nag waaw saahil ayn maanaam yol ma muy ndox mi nga xam ne moom itam da daan ñëw mosuñu koo xam mu arrêté ndox la muy ñëw rek ñu fa daan daje léeg-léeg ñu koy waxee góor ak jigéen comme ni mu xewee léegi rek ànd cay paccaxndiku sangumaana waaw dañoo jëkk yàgg rek yol ma daal di arrêté ndox ñëwatul de moom itam min sadami ngi njàqare ba tey amatul maanaam place bu ñu daan moye yàlla daal boo demee rek dina am gàllankoor waaw gaa yi ni lii dara la de lii dara la mu ne wasaa asawata an gaadat buhayratuha warda waariduha bil xaydi xiina dami mu ne wasaa asawata mu ne wasaa ñaaw na saawata dëkk bu ñuy wax saawata nga xam ne an gaadat ba nga xam ne ngiis na buhayratuha seen ngéej sa muy ndex sa ba nga xamante ni daal ñoom it dex ga dañ fa daan daje di def nag sudul noonu dem rooti ñëwaat waaye daawuñ yem ci dem rooti ñëwaat waaw ñu dem nag pour rooti keroog bi am sasam juddoo fekkuñu fa ndox dañoo fekk mu ngiis mu ni warul da dellu na maanaam delloof na maanaam wàññeeku nañ waari duha way rot si fa bila xay si ànd ak mer ndax dañoo dem fekkuñu fa ndox te mara leen yóbbu woon wala mu ne warudda waariduha bil xaysi xiina dami waxtu wañu maree dañoo mar ak ko waaye fekkuñu fa ndox ñu mer mu ne kaan na bi kon ñii dañ doon jaamu safara ñii di jaamu ndox ñii dem ca safara di def naka sudul noonu ñii dem ca ndox ma ñoom di def naka sudul noonu xoolal la borom bi def jalla jalaaluhu adda kamaaluhu nee na kaan na bi naari maa bil maai min balalin xusnan wa bil maai maa bi naari min darami waram ni kaan na bi naari dafa mel ni fa safara sa nekkoon la doon safara maa bil maa i mooy la woon fa ndox ma min balalin ngir ay tooy tooy waaw xusnan ngir njàqare waaye wat batam wa bil maa i maa dafa mel ni fa ndox ma nekkoon maa bi naari mooy fa safara sa nekkoon min darami ci xuuy ña nga xam ne ñoo doon jaamu safara nee na ba ñu demee dañoo fekk mu fay waaw mu fay ba boo tegee sa loxo muy tooy waaw ñi nga xam ne ñoo daan jaamu ndox ma ba ñu demee dañoo fekk ndox ma ngiis ba boo tegee boo ko daandee da ngay seen ay xal boo tegee mu xaw a nugg boo tegee sa loxo mu xaw a nugg kon foofa fay na mun nag wal jinnu tahtifu wal anwaaru saatihatun wal xaqu yadharu min maanan wa min kalimi mu ne wal jinnu jinne ya tahtifu ña ngay xaatif ña ngay wax dañuy dégg xayrul aalamina wulida xayrul alamin maanaam juréef na kii gën ci mbindeef yi yeneen saa sallam judd na loolu la di jinne yi wax wal anwaaru leer ya saatihatun ña ngay jolli
yow leer yaa ngay jolli de nga mën a taxaw Makka di seen Busra ca côté Sam wal xaqu muy dëgg yeesaru ma ngay feeñ de ndax yéen saa salaam moo jëkk a nekk dëgg ya ca des topp ca nekk dëgg muy la jinne wax di dëgg maanaam muy la nga xam ne ñu ngi koy gis ca ci leer loola nekk dëgg mu ne moo tax mu ne wal xaqu te dëgg yeesaru ma ngay feeñ min maanan nee na ci maana mooy boo xoolee rek dundin bi yi xew nga xam ne dëgg dëgg ngay am wamin kalimi ak ci wax lañu la jinne waxit ñu koy dégg loola du dëgg mu ne waaye yëfar yi ñoom bañ nañ amu wasammu fa ilaanul bashairi lam tushma wa baarixatul inzaari lam tushami mu tax amu ñoom de gumba nañ wasammu teyit tax nañu waaw gumba nañu tax nañu waaw gumba nañu mooy lan fa ilaanul bashairi lam tushma loolu mooy tax nañu bégale gi nga xam ne ña nga koy bégale ña ngi koy yéene di ko bégale naan xayrul alamina wulida xayrul alamina walid loola nee na ñu ngi koy dégg waaye jéemuñu ko nangu loolu pon dégguñu ko loolu mooy dañoo tax wa baarixatul insaari nee na melxat yi nga xam ne way bégale lañu ni am na lu xew te mooy leer ga nga xam ne man nga taxaw Makka di seen waa Busra loola lam tushami séenuñu ko de ndax lan loolay gumba ga maanaam ñu ngi koy gis nii waaye gisuñu ko gisu gëm kon dañ caa gumba loolu mooy dañoo gumba waaye dañoo tax te yëpp ba muy am kat dañoo def rek waaye waroon nañoo gëm ndax dégg nañ ko de dem nañ ci gisaane kat yi bañ wax leen li xew mu ne min baadi ma axbara gannaaw ba xibaaree alaqwaama nit ña kaahinuhum seen kaahin ya ne wax na mooy gisaane kat ya nee nañ leen bi anna diinahumul muwajja naka seen diine ju jëng ji lam yaqumi du fi sax de waaw bañ demee laaj lu ñaar seen diine ji bëgg a fay de mandarga yi yëpp ngeen gis am na luy ñëw de loo xam ne mooy remplacer seen lii ngeen yor booba rek lañ waroon a teg ci seen i jàjji teg te toppi sang bi salawaatullahi salaamu alayhi mu ne wa baadama ayenu ak gannaaw ba ñu ràññee déet am na leneen di lu ñu gis waaw waaw yoon saa sallam bi mu juddoo ñoom de dañ daan jël saytaane yi jinne yabal leen ñuy dem kaw asamaan niñ ko waxe di déglu wax yu bu yàlla borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu niñ ko mën a misaale ci misaal buy programme li nga xam ne moo war a am ci weer wee ñuy dëgmal malaaka yi di ko bind ñu dem sàcc ca benn baat wala ñaari baat ñëw fa rax ca juróom-ñeent fukki baat ak juróom-ñeent boole ko jox nga gisaane kat yi ñu la koy wax moo tax ñu la daan wax léeg-léeg am lu ca dal la ca des daa di moy moo tax mu ne wa maadama ayenu ak gannaaw ba ñu ràññee fi lu fuxe ci gox yi min shuubin ci ay jum waaw jumi safara yoo xam ne mun xaddatin way faq lañu waaw maanaam ñoom saytaane bañ demee nag di déglu ji bien salam juddoo rek ay bomb ay jum ñoo leen fa dàqe ñu daw de nga xam ne xamatuñu lu ñuy indil kaahin ya waaw mi ngi noonu mu ne na wa faxama fil ardi ñu dëppoo ak li ne ci suuf min sanami cay xërëm ñu ne ba tey jum bi kat bu dalee ci benn saytaane ba dàqe ko fa nga xam ne mënatu la déglu wax yu bu dawee jum ba dafay jubal ci suuf day dal ci kaw xërëm yi nga xam ne daan nañ leen jaamu xërëm ba daal di màbbu waaw meneen misaal mi mooy déet wafqa fil ardi min sanami kooko bu jotewul ak dara jum ya faq da nga naan rek loola méngoo na ak la nga xamante ni nërmeelu gi nga xam ne xërëm yi woon ci kaw suuf nërmeelu nañ ko mooy ba ñu yewwot dañoo fekk mboolem xërëm yi ñu doon jaamu ñu daal di daanu tegtalewul ni jum yaa leen fa fekk daane leen waaye ñoom daal ñoom it daanu nañ moo tax wafqa fil ardi mu dëppoo ak la nekk ci suuf maanaam mina sanami ci ay xërëm seenu nërmeelu ñoom it dàq nañ leen mu ne xataa gada an tariqil waxyi munasimun min ash-shayatin yaxfu isra munhadim wala mu ne xataa gada ba mujj an tariqil waxyi maanaam ba mujj munhadim di aji daw maanaam ñoom ñëpp jinne ñu nekk ñu dàq waaw an tariqil waxyi wali ñuy xamati yoon wa ñuy jaar di déglu ji waxyu loolu am na min ash-shayatini maanaam tege ci kaw cheytaane yi nga xam ne yax fu ñu ngay xeeñtu isra munhadim njeextalu aji daw ñoom daal dañ daan dem di déglu ji wax yu ba mu yàgg kenn ku nekk léegi saytaane su nekk
lii sa yitte mujj seytaane sàngam bi muy daw fu mu jaar waaw kay toppi seytaane ya kenn ku nekk daal topp ci sa morom ñu mujj mel ni athlète ku jiitu sa morom topp ca mu ni kaannahum muy misaal nañ dawe mu ni kaannahum haraban absaalu abrahatin aw ashkarun bilxasa min raxatay rumi mu dugal ci xisa nag boo xam ne du ca xaj mu ni kaannahum dafa mel ni ñoom haraban daw nañu ak daw koo xam ne dawoon na ko abtaalu abrahatin maanaam jàmbaari abrahaya ba mu ne dafay toj ci kaaba ga waaw demal fële ca xilaas fa la gën a yaatoo de waaw yaa wayla abrahatin dallat makidatuhu isma yasuuqu fuyulan qasida alxarami mu ne wa fi alam tara maa yafi sudura liman xara lahu samaun fi ilmi xaalihi mi siyaay malik mu ngi noonu moo tax mu ne abrahama nga xam ne neewoon na dafay toj ci kaaba ga ati di fayonteeg lu ko lenn ci waa Makka defoon ca kaaba moom ba muy jéem a toppandoo kaaba ga mu ne nag ak xisabak na ko alquran indee ci alam tara ba ñuy sànni ba picc di sànni xeer ya ña nga xam ne ñoo àndoon ak abraha ba ñuy daw nga xam ni ñàkk nañ pexe xil yañ doon daw mu ne dafa mel ni jinne ya ak xeytaane ya jóge gañ jóge ca kaw xil yañ doon daw moog yooyu sëréewuñu moo tax mu ngi noonu kaannahum haraban abtaalu abrahatin aw askarun bilxasa min raxatay hirumi wala bokk yéen saa sallam dem na benn xare de saxaaba yi àndek ci gannaawam bu ko defee yéefar yi daa di ñëw wut si ko mu daal di sëgg rek for ay jambraay ay xeer jambraay yi daal di sàbbaal mu sànni ko ci kanam yéefar yi bu ko defee mun mel ni ay bomb ci ñoom xel yooyee ñu doon daw moom lay niroole ba tey moo tax mu ne aw askarun wala mbambarum xare yoo xamante ni mbambarum xare moo xamante ni rumi sànni nañ ko bil xasa ci jambraay mooy ci ay doj yoo xam ne min raxatayi aji tukkee la ci ñaari tenqi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu ko defee nabdan bihi baada tasbihim bi batnihima mu sànni leen dak sànni goo xamante ni nag am na gannaaw ba nga xamante ni sàbbaal nañ ñoom xeer yi ci biir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir tenqam ma mu doog leen a sànni mu mel ni bomb mu ne nag nabdal musabbixi mu mel neet sànni aji sàbbaal ja naan laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin min ahsaai multaqimi ba mu nekkee ca biir balajati aji wannam ja inti yàlla yunus la nettali xisaam moom itam ba nga xamante ni jën wa wann na ko mu dem ba leer ga ba nga xamante ni foofa metti na ci moom muy sàbbaal borom bi jalla jalaalu adda kamaaluhu laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin ne ba leer ga ëpp jën wa yàkkamti koo gëq dawe ca biir géej ga wut si tefes gi vitesse woowu mu doon daw mu ni gaaw gu mu gaaw jàppal ni noonee la cheytaane gaawe bañ leen dàqee ca asamaan ñu wut si suuf mbokk yi mi ngi mel ni foofu mooy taxawukaay bi ñeenteelu daje bi foofu la yem yal na yàlla kàttanal ñu ba ñu àndaat incha allah ci juróomeelu jotaay bi lépp lu ci leer jàpp na yàlla mbaa xam la lu ci lëndëm gàtt xam-xam la ñàkk fasaa ñàkk matu doomu aadama waaye ñun leer rek lañ ciy jublu waaye lu ci mën a am ci yooyu ñun moom in uridu illa al-islaah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu